ginnaw bu ma len nuyo di len jaajeufal di len ziar ak magal 18 safar 2020 magal 2020 ren nak corona bi ñepp xamna ni mu ngi fi waye nak du té ku nekk jël matu wayam tay nak dañuy dem ci kër seigne mamou dom seigne moutala mbake ñu ñepp ñu ngi fofu dajé tay ngir joxe sen adé magal seigne bi joxé na fi ay ñaan han tay nak dañuy dem nak ci askan bi rek daal di len dekk suñu micro ñu daal di ñuy wax nan lañuy dundé safar gi ak lan lañuy waccay magal gi dañuy dem rek and ak sama cameraman ñu daal di len dem fekk suñu nekk daal di len laaj nan lañuy dundé magal gi la ilaha illallah la ilaha illallah tak len xin yi bolek si kar si tak len digi ligey bay fal ligey la xam tak len xin yi bolek si kar si tak len digi ligey bay fal wa wa tak len xin yi bolek si kar si tak len digi ligey bay fal ligey la xam safar dem wéru safar téro rek ñuy safar waaw lo rek day moñu taxa tok ni nak di safar fasiyene safar nak ba magal gi passé ñu continuer di safar ba wéru safar bi jeex xéewal yépp bay faali indi lañ ko fi ngir jox ko jaam ni rek nak waaw ndax ñun liggéey joxé lañ xam waaw bokko ñepp nak lepp luñ am rek Serigne Touba mo tax te Serigne Touba tax ñuy xey di gon bugu ñé fi kenn liggéey lañ xam ak jaam yalla waaw lo rek mo tax juk te lepp luñ am dañ koy délo ci jaam ni rek waaw ndax loolu lañu sant di ñaanal ñepp ñun dem ci jamm ñew ci jamm magal moom ku ne xam ne niñ koy waaje ndax dana xébul ganaar ba ci gëlem lépp luñ am rek fas yéene lañ ko cee def safar gi dañu ngi ci moom daaw xam nga ren moom feebar bi daaw rey nañ ñeenti nag togg ñaar fukki mbon ak juróom waaye rek xam nga ren moom feebar bi moo tax ñu oyofal ko nii rek xëy yandu fi def ko yandu bu simple yamandal ko fas yéene jëm Touba rek waaw waaye déwén dañ ko gën a waaje comme nañ ne at yëpp di rey ay nag comme que feebar bi moo tax moom dañ ko ayofar rek moo tax waaw moo tax waaw ba ci ñu di julli sa ay muridullaay soo déggee baatu muridullaay may waaye waay jumal cam dem ca yàlla amul tijaan bi amul xaadir bi amul chrétien bi ñëpp ci yàlla lañ jëm moo loola waral baatu muridullaay yi ñëpp ci yàlla lañ jëm ci yàlla lañ jóg ci lañuy bàyyeekoo moo tax magal gi moom amul fu mu tàmbale amul fu mu yem dangay dem ba ngay dem ba jeexal rek soo jeexal suñu borom andiwaat leneen looloy magal gi waaw ginaar ba ci gilem ay beñe sax magal la jox nit muy naan rek jox nit ndox ay sisee ndox sax ci magal gi la bokk ngay for ay mbuus am na ñam loolu mooy seen liggéey day for ay mbuus rek ci magal gi dañuy ñu ngi ci magal gi di magal lu waay def ci magal gi la comme ni ko Serigne bi santaane rek ndax safar gi boo xoolee loo fi gis rek ñu di ko def bisu magal ga lay junj te loolu itam Serigne bi moo ko wooteel boppam te cant gi nga xamante ni itam moom la woote du caagi ne moo tëb tëb maanaam sàkkul ko boppam ci coobare boppam waaye suñ borom moo ko njëkk digal ma suñ borom moo digal mboolem mbindeef yëpp julli ñeeg ñëpp ne leen nañuy sant yàlla la in sakatum la si dannakum ku sant ma dooli la walaaj maa na ko mbind ansaabun alimum waaye nag ku dul sant nag ay mbugal yàlla du jug sa kaw Serigne bi nag mi ngi màggal wala mi ngi sant bis bi nga xamante ne moom la ko suñ borom tegoon nattoom bi ngir mu jóge fi ramm waa àddina bi yëpp mboolem ko naan asadu an la ilaha illallah ndax dane maay xaadimu basulu fii soodaani maay ramm xarnu bi ani niiraani bis boobu nag lay sant bis bi nga xamante ne ci loolu suñ borom joxe ndigalal mu mën a ram mboolem mbindee bi bis boobu la suñ tubaa di sant mu tomate fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar Serigne bi ñii ñoo tënk daayira yi doon fukki daayira ak benn ñu ngi lay yëgal seen liggéey am nañ positif lool ci liggéey bi li ñu siyaaree tamit bu ñu sañoon mu gën fee ëpp lool waaye loolu la yàlla dogal nga ñaanal leen xéewal yi gën a yaatuwaat ba bu ñu dellusee mu gën a yokkuwaat bu wér ndax li ñuy liggéeyal Serigne Touba de bëgg nañ cee am ndam te yow lañ ci yaakaar nga ñaanal leen ñu am ci ndam kon nag lépp ñu ngi koy teg sa loxo Mbacke Balla ci loolu itam Serigne Moudiba nee na mi ngi soññaat mboolem ñi mu bokkal liggéey bi muy daayira yi kenn ku ci nekk xam ne jamono ji ren ni mu doxee moo tax daje yu bëri amul woon waaye bu ñu yàlla dimbalee bañ dem màggali ba ñëw bu ñu àggee ci gàmmu dinañ tàmbalewaat liggéey bi fu daayira nekk ku fa jëm na nga ko yóbbaale xam le ne bu ñu ñëwee laxasaayewaat la ñuy def dajewaat xoolaat nu ñu tënkewaat liggéey bi lépp lu mbooloo mi tëral ñu ànd ci fas yéene koo doxal ndax seet pexe yu ñu def ba daayira bi gën a mën a jëm kanam ndax loolu day tënkaat mbooloo mi boolewaat leen ca kaw mu gën a yombal liggéey bi waxtu wuñ dajee lépp lu ñuy tasaare ci xibaar dina gën a yaatu lépp lu ñu bëgg nit ñi yëg ko dinañ ko yëg ngir jëmi Serigne Touba kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp daayira waaye di leen soññaat ci bu ñu àggee foofu ba dellu si ñu xam ne waxtu gàmm lañ koy tàmbaliwaat dina fekk maanaam day mel ne at mi fukki weer ak ñaar fukki daayira ak benn la bu wenn weer jàllee kon day mel ne weer wu nekk dimanche ji mujj ca weer wala ñuy aaye jox ko kenn
kon day daal mel ni teunkat liguey bi mu delu wat ci ñepp man dajé daayira ci ben daayira ñu barké lo fa ñaan ak yeglé ci lepp lo xamne mom lañu wara défaral sëriñ bi ñi ngi sant ñepp neen di gëreem ñepp tay jéggul wat ci kaddu yi daayira bi nga xamne tam ñoy ñu doon taxaw safar gi ci marché bi andi nañ fi légui seen addiya doon ko jébal sëriñ bi waye ñu séré leen né liguey bi ñu doon liguey sëriñ Touba fofu rek mom lañu fassiyé diko wëyel ba bi sëriñ bi joxé ndigal né safar yi nañ ko ko dajal andi ko ci bisba ñu dajal seen addiya andil ko sëriñ bi di sakku sëriñ bi ñaan leen way ñu leen di séréel leen liggéey bobu tamit ñok talib yépp ko bok ndax yegg nañ fu ne la ni di joggé di fi ñew di ci bok ci kon nak ngeen yegg ne daayira bobu limu yëkëti ci liggéey bi da ko ënd ngir siaré ko sëriñ bi ngir safar gañ daan def ñu défé ko non ngir jëmi sëriñ Touba ñeen ñi nga xamne yeen ci bok te jigé wu leen won ngeen dégg ne loolu amna luñ dox ay jégo ngir taxaw ko liggéey bi ngir jëmi sëriñ Touba bisub tay bi dañ ko daan def mu doon karawaan bu mag ci dëkk bi waye mbass mi am ci réew mi ren mo waral ñu soppé ko ni ci ndigal li nga xamanteni mom la Serigne Moustapha joxe mom mi Serigne Touba wa daayira Jesbul Khulop Touba Kolda soppé Serigne Mamoun Mbacké jigon doon andi sen ab addiya ak mbolem talibé yi nek ci dëkk bi rawatena daayira fédération bi nga xamanteni mo fi ne ci dëkk bi ñoongi andi suñu addiya diko jébal Serigne Touba Cheikh Mamoud Mamoun Mbacké tay ñaan yag ko andi fi yag ko fe fek ci barkep Serigne Touba te lepp luñ fi def bu dewene ñu def lu ko ëpp kenn bañ fe manki mbokk yi ñi ngi leen di nuyu bu baaxa baax kenn ku nekk ci turam ak santam te jéggelu bu baaxa baaxa baax ci kaddu yi nga xamanteni mom lañuy yëkëti ci kanam mbolo mi ñu koy jéggelu waat bu baaxa baax takoy tuup suñu nuyo nak dañ koy tambalé ci jëm ju tedd ji nga xamanteni mo fi téewal ku Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu muy Cheikh Mohamedou Mamour Mbacké ñu koy ziar bu baaxa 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 baax nak tay ji dafa am lo xamanteni Serigne Touba daf ko doon wax ci waxam muni inni ujahidu bil ilmi wat tuqa muni man damay jihad jihad gi mi jihad ci lan lako tek muni xam xam lay jihad ak ragal yalla lolou nak feñ na ci tak ndiyaram bobu nga xamanteni moy al mujahidul akbar mom dama koy faral du tuddé jihad kat bu mag bi muy Serigne Murtada Mbacké lolou nak walisi war na ci mom mi nga xamanteni moy jëm bi Serigne bi muy Mohamedou Serigne Mohamedou Mamoun Mbacké naxet buñ xolé Kolda fi nga xamanteni fa la tollu bokku na ci fi gënal Serigne Touba ligéyal ko jafewul fenn waye Kolda bokku nañ fi bokku na ci dëkk yi nga xamanteni gën nañu jafé ci ligéyal Serigne Touba nak Kolda yaakaar na kuko génn Guiné ngay dugg kon génn nga Sénégal mom nak Yalla dimbaluñu mom nekk suñu kanam ñew fi sori way bi taxaw di ligéyal Serigne Touba kon lool non dañ ko ci sant bu baaxa baax diko ñaanal suñu borom bayiko suñu kanam di ndokel mbokki talibé yépp ci bala ñu ñew ci li nga xamanteni mo ñu yëkëti muy ci wër yi nga xamanteni mom lañu dugg nak ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ku ne xam na ni bamuy génn di dem bu loolu la bako mais bamuy ñew bako wuko loolu nak likoy dëggal moy waxam joju muy wax nan kharajtu yawma sabti 18 li khidmatil mukhtar fi shahri safar ku ne xam na ni bamuy génn di dem la bako waye bamuy ñew bakoul kon koku mom bamuy dem ak ndamam daf ko léron kon loolu non dafa nak wolof day wax nan jugé ca dem ca lambuja di jugé ca lambuja di bax mo gën dem ca lambuja di bax waye ku nga xamanteni moy Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu mom bamuy dem la bako ko defé ni djéggul wat len nuyolé suñu jëm ji tok mam cheikh sék la tuddu fi la nek ci dëkk bi mo tok ni su ginnaw Aladji Mbaw nek IPRES di talib Cheikh Abdul Karim Mbacké mom señ fallu muy kilifa go nak bu mag mom mi waye kenn xamuko ci mbolo mi ñu bari manam day faral di ñew ci biir mbolo mi waye ñu bari xamuñ ko ci kon ñu deglu kaddu serigne bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi serigne bi neena assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julli li fi tew yeb mu ne mbokk julli li fi tew yeb mbokk talibe yi ñoo ngi leen di sant bu baax serigne bi neena mo ngi ñuy sant bu baax ci seen teway bi fi tay ci suñu teway bi fi tay muy tewayu yiw muy tewayu yiw tewayu xewal di tewayu xewal defuñ ko lul jëmmi Serigne Touba defuñ fi lul jëmmi Serigne Touba ngir wajal bisam bi tekki mune ngir wajal bisam bi tekki te lolou dafa am lu muy tektale mune ta lolou dafa am lu muy tektale ndax nit boko fonké lepp ngay fonk mune ndax nit boko fonké leppam ngay fonk te serigne bi dañu defal lo xam dafa kawé suñu ndort mune te serigne bi dafa ñoo defal lo xamé dafa kawé suñu ndort kon buñ dajalo di wajal bisam ci alquran khasida kon buñ dajalo di wajal bisam bi ci alquran ak khasida kon ñoo nga ca lañu war kon ñoo nga ca lañu war wala ñoo ngi jëm lañu war wala ñoo ngi jëm lañu war kon nak yalla nañu ci yalla deppele ngeerewul serigne bi mune kon nak yalla nañu ci yalla dajale ngeeremal serigne bi tay yag ko def genn denk rek Serigne bi neena mu ngi denk rek
Nous sommes tous les deux. Ci siratal mustaqim tagu ci siratal mustaqim ci yoonu l'islam bagn ko wacc mukk buñ defé moytu lepp lo xamné loolu la yalla téré moné ñu moytu lepp lo xamanteni loolu la yalla téré lepp lu yalla digël ñu gor goru ci baaxa baax lepp lu yalla digël nak ñu gor goru ci bu baaxa baaxa baax te gëna sax ci jub bu baax rek buñ ko defé rek fepp fuñ nepp rek Serigne bi mi ngi suñu wette kon nak yalla ñu serigne bi jappalel bopam mbolam ñi nga xamanteni ñew nañ fi andi fi seen doole ak seenu ñaq ngir jëm serigne touba yalla na len serigne touba fayal bopam serigne touba gis nako te amna fay yalla na fayal bopam xamnañ ne jamono neexul waye seen xol ëppna lolu te xamnañ ko bu baaxa baax ndax bis bu set ñu gis ko kon serigne bi neena mo ngi ñuy sante bu baaxa baax di leen ñaanal yalla ak yokute ak fanu gudd lool yalla yok wërseegi amin yok man mani te deppale ñoo ngeureumul serigne touba yalla lañ ko yagg def at yu bare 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 di nuyu wa dekk bi ñi nga xamanteni ay kilifa lañ fi di leen sante bu baax seen taxaway di leen gëna denk njabotuk serigne touba gi fi nek ndax kat li leen fi bayyi kat moy liggey ak jaamu yalla kesse liggey ak jaamu yalla mom kep ku ci sax rek ndax liggey ak jaamu yalla kep ku ci sax rek duñ la gis ci lo xamne ludul nono la kon nak nañ gor gorlu jappale len bu baaxa baax yeureum len te xamne kat kan ku nek amo ak mat lalay motali nak xeyna ci fenen lay joge bu ko defé yalla jappale bu baax ñoomit mune ñoomit yalla na len yalla jappale bu baax bañ mëna jappalé suñ mbokk yi mbokk talibé yépp ñoo ngi ñaan ci dëkk bi jamm di ñaan ci réew mi jamm yalla def fi nawet bu nangu ndoxam jamm tañ muurloko yalla yok xéewali serigne muntaha mi nga xam mo fi nekkal serigne touba te serigne mohammedul muntaha mi nga xamanteni mo fi nekkal serigne touba nek ci diko liggeel gudde ak beccëk nalal ko nal yu reuy yalla nako yalla taxaw sunu borom taxaw bam agale ko ci jamm ci wër ak gudd fan te and ci ngeureumul serigne bi tam and ci ak ngeureumul serigne bi yalla tassa lañu ci barkem ta yalla tassa lañu ci barkem ci barkep serigne touba jeureujeuf wax ji gudduna waye dañu yene ji mo upp li nga xam mom lañu bëggoon wax jeureujeuf mbakk jeureujeuf alhamdullah li nga bëggoon wax lepp yene ji ko serigne bu mu ne jeureugen jeuf yene ji mo upp liñ bëggoon liñ wax ni lepp yene ji ko lamine nak day joom waye lamine day joom xeyna liñ bëgg wax lepp mënuñ ko wax mu na xagn na liñ bëgg wax lepp mënuñ ko wax mbakk lepp baxna waye juñju doyna borom xel de waye juñju doyna borom xel yalla leen yalla jappale baax yalla ñu yalla jappale baax amin yag ko tewé adi bari señ bi nangul ñuko jeureugen jeuf bak assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh kon na ñepp massa tala loxo señ bi def ñaan rek ñu mëna yëkëti wat jotaay bi inshallah jeureugen jeuf amin Thank you.
18 safar 2020 fi ci Koldar ñu ñëwone rek fi ci kër Seigne Mamoun mu daal di ñuy defal ay ñaan wa kurel bi yëpp fi ñëw dajé ngir joxé sen addiya magal gi Seigne bi nak ñaanal na ñëpp yewi na ñëpp naan bu len faté ben yoon seeni masque ak respecté sarti yu ñu wax ci corona bi bu len faté nak ni lañ koy jappo sa su nek naxté safar gi jéxagut dañuy def sa su né rek dugg ci askan yi daal di len xol han ñu wax ñu lan lañu dundé sen safar 10 jours safar fi ci Kolda fi lay xewé ci bir Tass Art TV sa su nek merci beaucoup ba benen yoon yenen numéro 10 jours safar